yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen dalal fii ci Assalaamy TV di leen ndokkeel nag bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru shahru ramadan al mubarak yi nga xam ne moom lañ tàmbali tey jii ci dibéer ji di jiital ci nuyoo ak ziyaar yi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sunu borom mu defal ko tawfeex ba naal yi mu am yëpp mu mottali ko na mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom bi barakati Cheikh al Khadim di ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru tedd wi nga xam ne weeru ngëneel la weeru tawfeex la waaye itam weer la woo xamante ni occasion la ngir ñu mën a màng suñuy yiw yu bari waaye itam mën a dellu ci suñu borom. loolu tax na kon nag ni ñu leen ko diggee woon ci annonce ba tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bi nga xamante ni mooy suñ premier numéro ci al iftar nag di jotaay yi am solo yi nga xamante ni di ngeen ko mën di am bés bu sekk bés bu net ci diiru weeru koor gi fii ci Assalaamy TV. mbokk yi sunu premier numéro dinañ fas yéene waxtaane nag koor. xam ngeen ne bu ñu ne weeru koor xel yépp day daal di joxañ nag période boo xamante ni bu am solo la période ngëneel la muy weeru koor. weeru koor farata la bokk ci benn ci yi nga xamante ni ci ponk lislaam yi la bokk. bu ñu delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ca ginnaawam sax di alquranul karim dañ ko fekk ci suratul baqara ay aayat yoo xam ne sunu borom day wane ne koor gi farata la waaye itam nag yàlla leeral ci li tax mu farataal koor googee ci ñun jullit yi mooy lan dafa am examen boo xamante ni moom lañ ci jublu defal ngir ñu mën a amee ca yóbbal bu rëy rëy te mooy yóbbal bi gën mooy attaqwa te mooy ragal yàlla. bu ñu demee ci suratul baqara dinañ gis suñu borom subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. wax ne yéen jullit yi yéen ñi gëm farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ca ña jiitu woon xëy na jiitu woon daan nañ woor. waaye nag finalité bi lan la jubluwaay bi lan la li tax suñu borom farataal ko ci ñun nee na mooy ñu mën ci jëlee ragal yàlla. kon koor benn la ci mamara yi nga xamante ni jullit bi bu ca àggee war na xoolaat boppam fexe nag ba lépp lu mu amoon ci jikko yu baax lépp lu mu amoon ci jikko yu kawe mu fas yéene mu yokk. waaye nag yi nga xamante ni ay jikko yu safaan la yooye mu jéem a xool naka lay mën a def ba daw ko. kon loolu day dëggal nag maqarra di saxawaay bi nga xamante ni moom la weeru tedd wi am. bu ñu delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daañu fa fekk ay xadis yu bari yi nga xam ne day saxal weeru koor wi. bokk na ci xadis bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci li ñuy tuddee ponk l'islam mooy les 5 piliers de l'islam te xadis ba tàmbale ci buniyal islaamu ala xams shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami alsolah wa itaa'i zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayt liman istataa ilayhi sabila. kon weeru koor wi farata la loo xamante ni munul ñàkk ci jullit bi waaye nag jullit ba nga xamante ni moom moo ko war. jullit bi nga xamante ni moom la war loolu des na ci ñëw ci yeneen jotaay yi laaral leen ko ñu xam ne daal kon koor farata la sax na ci biir alquran. bu ñu delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit dinañ ci fekk ay xadis bokk na ci xadis bi ma tudd léegi yi nga xamante ni day saxal weeru koor googu. waaye li ci mat a xam dëgg-dëgg daal mooy yóbbal bi ci jullit yi war a am te mooy naka la ñuy mën a def nag fexe ba sunu nekkin fii ci kaw suuf mu doon li gën doon lu kawe doon itam nag dëgg-dëgg représentant sunu borom fii ci kaw suuf ndax inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. doomu aadama bi li tax sunu borom indi ko ci kaw suuf mooy ngir mu représenté ko fi. loolee nag bokk na ci li ko ci mën a dimbali ngir mu mën a saxal mu mën a jëmmal loolee mooy fexe ba bu weeru koor wi ñëwee mu mën ci jëlee xayru saadi boobu te mooy taqwallahi te mooy ragal yàlla. mooy fexe ba ay jëfam
comportement wam waaye itam jëflanteem digganteem ak mbooleem mbindeef yi rawatina julli yi mu rafet lool te kawe. jërë ngeen jëf, loolu moo nekkoon suñu premier numéro ci Al Iftar, di leen jox dig daje ci ñaareel bi numéro. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.